ñun loolu la ñu jàng si yow sa digganteeg sa baay waaye sa digganteeg sa mag Cheikh Seydou Mouhamadou Moussa Ba ay xale lan de waaye fàttewuñu waaw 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 wallahi bul ma jooyloo waaw bi sëñ Moustapha génnee àdduna dafa am benn taalibeem bu ñëw ni ma war nga sant yàlla mu ni ma bi sëñ Babacar génnee àdduna am na ñetti at yu nga xam ne sëñ Moustapha gisul kenn xamu ko te pourtant xamoon na ka sa taar ba ak sa bayre ba sama Abdou tudde ka Jamil te Jamil boobu moo des wallahi gis nga ñetti at yu weet yooyu sëñ Moustapha gisul ku dul yow waaw du nu faral di gisee nag waaye dama ni woon lu mu yàgg-yàgg si ay dund ñun waa kër sëñ Moustapha daanu ñëw fàttali loolu surtout si jamono ji ñu nekk li may sonn démb si gàmmu laa jóge si gàmmu télévision yëpp sëñ Babacar am production intellectuelle bu rëy wunu war def jóge fi voyager ñëw xam ne mais daa ni ma sama bésu turandoo bi de tey la ma ni ka lu mu xat-xat danaa teew bàyyi ma rek ma recevoir daayira yi waaw nelaw tuuti rek dem teew fa mu gis ma gis ko du ma dem pour jël kàddu Ahmeda maa ngi koy yónni ba Yemen waalo waaw mu war defi gàmmu gi waaw dama ni woon rek naa ñëw su ma ñëwee ma wax la lii ma wax que ñun waa kër sëñ Moustapha fàttewuñu loolu